الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد tey suñu bind bi ñu ngi koy jële ci benn xutba bu imaam as-Saadi rahimahullahu taala def ci di leeral laaya bi nga xam ni yàlla subhaanahu wa taala daf ciy wax ni yaa ayyuha alladina aamanu ittaqu llaha wabtagu ilayhi alwasilata wa jaahidu fi sabilihi laallakum tuflixuun. laaya bi nag ci suuratul maa'ida tombe ak laaya fanweer ak juróom. yàlla subhaanahu wa taala di wax yéen ñi nga xam ni yéenay way gëm ñi na ngeen ragal seen boroom ci def ay ndigalam te bàyyi ay tereem, ragal seen boroom te di def ay ndigalam nim leen ko sante te di ci wut li nga xam ne moom mooy payooram gu mag gi. ragal leen yàlla ci bàyyi li leen suñu boroom subhaanahu wa taala tere nim leen ko bàyyiloo te ngeen ciy namm ci bàyyi googu di ci mucc ci li nga xam ne mooy mbugalu suñu boroom ak meram. la ca topp mu ni wabtagu ilayhi alwasila te na ngeen wut lu leen jokk wala na ngeen def lu leen jokk ci yàlla subhaanahu wa taala. wa jaahidu fi sabilihi te ngeen xeex ci yoonam subhaanahu wa taala. loolee lépp nag mu dajale ko jeexale ko ni laallakum tuflixuun ngeen bokk ci way texe ñi. amma taqwa huna imaam as-Saadi rahimahullah nee na bu dee baatu ittaqullahi gi bu dee baatu at taqwa fii mu ni fa hiya ijtinaabul kufri wal fusuuq wal asyaan. nee na bu dee baatu ragal yàlla gi li muy tekki mooy moytuk weddi ak bokkaale ak bépp xeetu bàkkaar ak bépp xeetu mooy ndigal ak wàcc ndigal. wa amma al jihaadu fi sabilihi bu li nga xam ne nag mooy fi yàlla subhaanahu wa taala di wax ni na ngeen xeex ci yoonam. imaam Saadi rahimahullah nee na fa huwa badlul juhud fi muqaawamati ahli l inxiraafi wal ilxaadi wal kufraan. nee na loolu kat mooy ngeen jàmmarloo ci di def ay jéego di indi génne maanaam def ay action badlul juhud maanaam def ay effort ci di jàmmarloo ak ñi nga xam ni ahlal inxiraaf ñi nga xam ne ñoom ñoo réer wàcc yoon wi wal ilxaadi ak ñi nga xam ni kat ñoom ñooy les athées maanaam ñi nga xam ne dañoo weddi existence yàlla subhaanahu wa taala wal kufraan ak bépp xeetu weddi yàlla subhaanahu wa taala. imaam Saadi rahimahullah mu ni wa amma ibtigaa il wasila ilayhi fa huwa taqarrubu ilayhi bi usuli l imaani wa sharaa'ici al islaami wa xaqaa'iqi al ixsaani. imaam Saadi rahimahullah ba tey mu ni léegi nag bu ñëwee ci
lii nga xam ni moom la yàlla wax mooy wabtaru ilayhi alwasila na ngeen sàkku loo leen jote ci yàlla subhaanahu wa taala. nee na nag loolu mooy lan? te loolu nag moo tax suñu bin taxaw seetlu bi. imaam Saadi rahimahullah mu ni loolu lu muy tekki mooy ngeen wut li leen di jegeloo yàlla subhaanahu wa taala. ci lan nag? ci lan? ndax sàkku lu lay joot wala lu lay jotale ci yàlla subhaanahu wa taala, loolu lan la? ndax loolu nit ki noppam la, wala ndax loolu garab la, wala ndax loolu jëmm la, wala ndax loolu bàyyima la, wala ndax loolu ci yow lay jóge, wala ndax loolu ci keneen ci beneen jëmm lay jóge, wala ndax loolu ci sa ay jëf la, wala sa ay wax la yow, wala sa ay pas-pas la yow. loolu mooy lan? ngeen wut wasila. waaw, ngeen wut wasila. ndax laaye bii kat ñu bare ñu réeral ci suñu dëkk ci buntu bii lañ leen réerale. muy lan? di leen wax ne yàlla subhaanahu wa taala nee na na ngeen wut ku leen jokk ci yàlla. te ñoom lañ ca namm nag mooy sa wasila nit la ak ay noppam, wala nit la ak santam, wala nit la ak kuréelam, wala nit la ak mbooloowam. wante nañu déglu bu baax boroom xam-xam bi nga xam ne xam-xamam dafa màcc ci alquraan, ci di ko tafsir, di ko delloo ci yeneen laaya alquraan yi, di ko delloo ci waxu yonent bi alayhi salaatu wassalaam, di ko delloo di ko tëral ci waxu saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain. imaam Saadi nee na wabtaru ilayhi alwasila nee na jël wut gi ngeen di wut li nga xam ne moo leen di jokke ci yàlla subhaanahu wa taala. nee na li ci njëkk mooy di jege yàlla subhaanahu wa taala ci lii nga xam ne mooy kenowu imaan, kenowu ngëm, ak lépp loo xam ni moom yàlla subhaanahu wa taala ak yonentam def nañ ko lii nga xam ni ci sharia al islaam. ba ca topp mooy xaqaa'iqi al ihsaan, bépp jëf joo xam ni dafay taaral sa diine, maanaam jëf joo xam ni yaa ngi koy defe ni mu gën a mëte, ni mu gën a rafete. te loolu nag moom mooy lan? ihsaan, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam junjëwoon. kon fii li ci njëkk mooy jullit bi buy jegeloo yàlla, buy wut lu ko jegeloo yàlla, li muy njëkk déparé mooy am ngëm gu wér. te yàlla subhaanahu wa taala daf ñoo waxoon ni ngëmkat mi ngi wére ci bis bu dëppoo ak ngëmu saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain. yàlla dafa ne fa in aamanu bi mithli ma aamantum bihi faqad ihtadaw. waaw, wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaaq fa sa yakfikahum allah. yàlla subhaanahu wa taala dafa ni bis boo leen gëmee comme ni nga xam ni noonu la saxaaba yi, te aaya bi ba muy wàcc ñi nga xam ne lay jox en référence mooy saxaaba yi, boo leen gëmee comme ni saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gëmee, yéen de di ngeen jub xocc, di ngeen jub xocc ci yoonu yàlla bi subhaanahu wa taala. kon li nga xam ne mooy usulul iman mooy pegg wala kenoog ngëm yi, mooy nga gëm yàlla subhaanahu wa taala ni nga waree gëme yàlla taala. nga gëm lii nga xam ni wala ñii nga xam ne ñoom ñooy malaaka yàlla yi subhaanahu wa taala ni nga leen war a gëme. doo ci yokk, doo ci wàññi, doo ci wax ludul li nga xam ni moo ci ñëw ci alquran, ñëw ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. doo fi nekk di inventé ay turu malaaka, wala doo fi nekk di wutal malaaka yi liggéey bu leen yàlla wutalul, di wax naan
màggal gi moom kat malaaka sàngam moo ko yor. waaw màggal gi malaaka sàngam mooy ki yor xéewal yi. loolu al qawlu ala allahi bi gayri xaq la. loolu waxal yàlla subhaanahu wa taala ci loo xam ne du dëgg, loo xam ni amuloo ci benn tegtal. kon naka la nit ki di wute akub jokk ci yàlla subhaanahu wa taala? li ci jiitu mooy am ngëm gu sell, ngëm gu wér, ngëm gu dëppoo ak li yàlla ak yonentam sallallahu alayhi wa sallam tëral ni noonu lañ koy gëme. la ca topp mooy ak lépp loo xam ni dafa ñëw ci sharia al islaam, dafa ñëw ci sharai al islaam, ci atte ak tëralilu lislaam yi. ak nag ñetteel ba mooy defe ko ni nga xam ni moom la ko moo ci gën a moom la gën a rafete, moom la gën a wére ci ni nga xam ne moom la ko yàlla ak yonentam sallallahu alayhi wa sallam defe. imaam Saadi rahimahullah mu ni man taabada lahu aw dacaahu bi asmaa'ihi wa sifaatihi fa daaka afdalu lwasaa'il. allahu akbar. nee na képp koo xam ne yow yaa ngi jaamu yàlla, yaa ngi woo yàlla subhaanahu wa taala ci turam yi nga xam ni moom mooy turam yu rafet yi ak melokaanam yu sell yi, mu ne loolu de xamal ni mooy yoon wi gën ci nit ñi wute ak jokk ci yàlla subhaanahu wa taala. woo yàlla, jaamu yàlla, woo yàlla ci turam yeeg melokaanam yu rafet yi, nee na fa daaka afdalu alwasaili. loolu kat mooy yoon wi gën, mooy yoon wi gën wi nit ki mën a wut wala sàkku joot ci yàlla subhaanahu wa taala. wa man tawassala ilayhi bi ixsaanihi, képp koo xam ni yaa ngi woo yàlla subhaanahu wa taala di ko lal ci ay xéewalam yi nga xam ne defal na ko jaamam, wa nicamihi wa juudihi wa karamihi, yaa ngi woo yàlla subhaanahu wa taala ci ay xéewalam, ci ay teraangam, ci moom yàlla subhaanahu wa taala ci li nga xam ne mooy li ñuy tuddee générosité ak ci li nga xam ne mooy karaamam, maanaam ñeewantelu yàlla subhaanahu wa taala ak kindnessu yàlla subhaanahu wa taala. mu ni faqad salaka maslaka al asfiyaau al afaadili. mu ni kookeekat dëgg-dëgg jël na yoonu ñi nga xam ni mooy jaamu yàlla yu baax yi, mooy jaamu yàlla yu baax yi, jël na seen yoon. wa man taqarraba ilayhi bi tarki macaasihi wal amal bima yurdihi fa huwa alladi la shakka ila kulli xayrin wasala. allahu akbar. cheikh imaam Saadi rahimahullah mu ni képp koo xam ne yaa ngi jotoo ci yàlla subhaanahu wa taala, yaa ngi namm jege yàlla subhaanahu wa taala ci di bàyyi lépp loo xam ni xeetu bàkkaar la, ba pare di jëf bépp jëf boo xam ni wér na ci alquran ak sunna ni lii dafa neex yàlla, day bégloo yàlla, yàlla daf ciy kontaan. mu ni ku def loolu de fa huwa alladi, kookeekat laa shakk, amul benn sikki sàkka, ila kulli xayrin wasala, lépp loo xam ni xeetu mbaax la ak yiw la, kookeekat dana ca àgg ci ludul benn sikki sàkka. muy képp koo xam ne yaa ngi namm jege yàlla subhaanahu wa taala ci di bàyyi lépp lu mu araamal, tey def lépp loo xam ne wér na ci alquran sunna ni lii kat yàlla subhaanahu wa taala daf ciy kontaan. kookee de amul benn sikki sàkk ni lépp loo xam ne mbaax la ak lu baax ak lu rafet ak lu baax ak lu baax a baax, moom dana ca àgg, dana ca tàbbi. mbokk mi, wa man tawassala ilayhi bi xaajatihi wa faqrihi wa dururatihi faqad tawassala ilayhi bi xayri alwasaili. imaam Saadi nee na képp koo xam ne yaa ngi jokk ci yàlla subhaanahu wa taala ci di ko woo, di ko ñaan, di biral aajo boo am ci yàlla subhaanahu wa taala ak ñàkk goo am ci kanamu yàlla subhaanahu wa taala, ak nekk ci maanaam ci situation yoo xam ni yaakaaroo ci kenn kudul yàlla subhaanahu wa taala. mu ne kookee de
moom it mi ngi jokk ci yàlla subhaanahu wa taala mi ngi jégaloo ci boppam ci yàlla subhaanahu wa taala ci yoon yi gën a gaaw gën a baax ci ni ñuy jokke ci yàlla subhaanahu wa taala wante wa man tawassala ilayhi képp koo xam ne yaa ngi woo yàlla bi dawaati al maxluqin wa jaahihim fa huwa mubtadiun dallun képp koo xam ne yaa ngi jël jëmmu nit ñi di jokkoo ci ñoom ci yàlla wala yaa ngi jël li nga xam ne mooy grade bi ñenn ci nit ñi am nga koy jokkoo ci yàlla subhaanahu wa taala loolee kat xamal ni kooku li mu def moom kooku bokk na ci ñiy def bidaa bokk na ci bidaakat yi te bokk na ci ñi nga xam ne dañoo réer masalan ki nga xam ni dafay jël maanaam dafay jël yonent bi alayhi salaatu wassalaam di ko jokkoo maanaam garaadu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay jël di ko jokkoo ci yàlla wala sëriñam lay jël di ko jokkoo ci yàlla subhaanahu wa taala masalan nit ni yow yàlla maa ngi lay woo ci daraja bi xalifa bi am wala yàlla maa ngi lay woo ci daraja bi Muhammad am wala yàlla maa ngi lay woo ci kàttan bi nga xam ne jox nga ko Muusa wala yow yàlla maa ngi lay woo ci barke diw moo xam barke Muhammad la wala barke diw la wala yow yàlla maa ngi lay woo ci lépp loo xam ni lu baax lu waa bërëb sàngam defoon wala diw sàngam defoon yow yàlla maa ngi lay woowe ci loolu maanaam yow yaa ngi jël jëfu jaambur bëgg cee fayeeku te nag lenn moom leer na ma mooy kenn du dem ci banque ne nañ la ubbil compte diw sàngam nga tibb lu la neex loolu moom xam naa ni xel xalaatu ko dem ci banque ne nañ ma ubbil compte jàmbur ma mën cee tibb ci la mu am wala jox leen ma xaalis ndax kat diw sàngam daf fi am compte bu duun lebal leen ma xaalis ndax kat diw sàngam moo fi am compte bu duun loolu moom yaakaar naa ne benn nit bu yanu xelam sañ na def lu ne mel waaw bu fekkee ni yow sañoo dem ca banque ba ni man de sama baay am na fi alal judul jeex dama bëgg man mii sama wàllu bopp ngeen lebal ma téeméer 15 doo ko fa génne waaw kon naka la nit di ñëwee ni yow yàlla sa jaam bee de liggéey na ba wàcc te léeg-léeg sax ñun ñu askanalal ko ni yàlla yow gërëm nga diw ci loo xam ni amoo ci benn preuve matérielle ndax la danga ni diw am na mbooloo waaw mais seytaane kat moo ko ëpp mbooloo wala nga ni diw jumaa jim fi tabax waaw ñaata ci ay église ngay gis boo tey jii rek boo demee martyr de l'Ouganda da ngay gis ni moo gën a yaatu moo gën a ngande ci tabax moo gën a rafet ci tabax jàkka yu ëpp yu bare wala jumaa yu bare boo gisee tey ji cathédrale seen église ba tabax ba na mu mel ci ngande tabax ba na mu mel ci dëgër tabax ba na mu mel ci defaraat ko loolu ndax danga cee sañ a atte woo ni ñooñee lañu nekk muy nasaraan yi yàlla daf koo gërëm kon mbir kenn du ko natte ci ni lii daf yàgg na fi mbooloo am na ci rek yàlla gërëm na ko déedéet ki yàlla gërëm kooku moom du ñun ñoo koy wax du mbindeef a koy wax wante yàlla ak yonentam ñoo koy wax ni diw sàngam mii de gërëm naa ko wala diw ñii kat gërëm naa leen waaw te foo jànge ci alquran radiyallahu anhum wa radu
xamal ni yàlla subhaanahu wa taala ma ngi koy wax gannaaw ba mu waxee saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain. yonent bi alayhi salaatu wassalaam ñi nga xam ni ñoom la tudd muayyanan ñoom la tudd ci làmminam ni diw mi ngi aljanna, diw mi ngi aljanna, diw kat jiitu na la ci ñaan gi, diw mi kat xamal leen ko ni ko moom du waa safara waa aljana la te sax day dee ci xare ci yoonu yàlla. kon yii walhamdulillah bu ñu nee diw yàlla daf koo gërëm, loolu moom il faut ñu indil ko tegtal boo xam ni turam daf cay feeñ ca alquran wala turam daf cay feeñ ca la nga xam ne moom mooy sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. bu ko amul rek bu ñu jël ngërëmal yàlla di ko tafal kenn ndax ay jëfam yoo xam ne ñun ñii ñoo koy rafetlu wala di ko baaxal, te fekk sax nag boo jëlee jëf yooyu wala wax yooyu dafay safaanoo lool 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 ak li nga xam ne moo nekk ci téere yàlla bi subhaanahu wa taala. kon wa man daa maxluqan, képp koo xam ne yaa ngi taxaw di ñaan mindeef, aw istagaatha bihi, wala ngay sàkku akub mucc ci moom, wa zaama annahu yatawassala bihi ila allah, muy njortu ni moom ba muy def loolu mu ngay jokk ci yàlla subhaanahu wa taala, fa huwa mushrikun aathimun, kookeekat bokkaalekat la, tooñkat la, bàkkaarkat la, wal iyaadu billah. mbokk mi booy ñaan bul taxaw ci photo borom bone kaare bi naan yaa ngi koy woo, bul taxaw ci xabro Masamba wala ma Demba ca Bawal ni yaa ngi koy woo, bul taxaw ci bàmmeelu Masamba wala ma Demba ca Cees ca Kayoor ni yaa ngi koy woo. mbokk mi kuy woo yàlla subhaanahu wa taala dong ngay woo. képp koo xam ne yaa ngi njortu ni yaa ngi yaakaar ni yaa ngi jokk ci yàlla di woo mindeef ni sa morom, di woo mindeef ni sa morom, xamal ni kat yow mii bokkaalekat nga, xamal ni kat yow mii tooñkat nga, wal iyaadu billah. ndax woote ñettay nekk condition yi pour nga mën a woo mindeef. ñetti condition yi mooy tax nga sañ woo mindeef. bi ci jiitu boroom xam-xam yi dañuy wax ni ki ngay woo dafay nekk xayyun, aji dund, xaadirun, aji teew, qaadirun, aji mën la nga koy woowe. ñett ñi bu amul sañoo woo kenn. xayyun kuy dund la, xaadirun aji teew la, qaadirun aji mën li nga koy woo la. ki ngay woo bu deewee sañatoo koo woo. boo ko woowee dafay tàbbi ci bokkaale wala ci bàkkaar gu mag. ñaareel bi, ki ngay woo bu dee dafa présent wul dafay mën a dugg ci shirkul xafi, dafay mën a dugg ci tamit beneen levelu bokkaale. beneen ñetteel bi mooy qaadirun, dafay nekk koo xam ne ku aji mën li nga koy woowe la. masalan tey jii boo amee liir woo ko ni ko Omar, sa doom bu ndaw, nga ni ko Omar kaay yëkkatil ma kàddir gi, kaay yëkkatil ma cin bi. waaw kooku xam nga ni la nga koy woowe yow dañuy jàpp ni sax yow mi koy woo ku doye digga. kiy woo koo xam ne mi ngi taxaw sa kanam wante li nga koy woowee mënu ko, mi ngi dund, mi ngi taxaw sa kanam wante li nga koy woowee mënu ko, yow dañuy jàpp ni yow sax sa xel mi est-ce que yemb na. yow la ñuy jàpp loolu ci yow. la ca topp imaam Saadi rahimahullahu taala mu ni fa tawassalu ila rabbikum bi kathrati sujudi wa rukuuci wa tawassalu ilayhi bi tilawati kalaamihi bi tadabburin wa xushuucin. mu ni wut leen ci
di jegeloo seen boroom di jokk ci seen boroom subhaanahu wa taala ci di bare li ngeen di sujjóot maanaam di bare li ngeen di julli di bare li ngeen di sujjóot di bare li ngeen di rukuu maanaam ngeen di julli bare li ngeen di julli mu ni na ngeen di wut di jokk ci seen boroom subhaanahu wa taala ci di jàng kàddoom gi di jàng alquraan wante di ko jàng nag ci di ko settantal di ko jàng ak xol bu taxaw xol bu teew maanaam di ko jàng ak xol bu teew du comme ni nga xam ne ñun noonee la ñuy jànge ni ñuy jànge mooy dañuy ubbi page yi rek di ko fënatal di dem li ngay jàng tey ji doo ko sax seetlu wala ñàkk gi nga ñàkk xam li ngay jàng mooy lan te mbokk mi dana yéeme loolu jullit bi dund ba àlla tereete ba société bi bëggatu ko waaw dundam ba àlla tereete ba société bi tege ko boor ni ko yow damal toogi moom it mu yagari ba dee te mësta mën alif ba ta sa wala mësta mën a ubbi téere yàlla bi jàng ci faatiha loolu vraiment képp koo xam ne jullit nga war nga ci xar sa tànk tubay jàngi ndax nag dëgg ku bëgg xeex mbon li nga koy njëkk xeexa mooy jàng ak jàngale ku bëgg xeex mbon li nga koy njëkk xeexa mooy jàng ak jàngale xeex mbon nag ci mu bañ laa dal xeex mbon ci mu bañ dal ñeneen xeex mbon ci mu bañ laa dal yow jàng xeex mbon ci mu bañ dal ñeneen jàngale waaw kon nañu jokk ci yàlla subhaanahu wa taala ci di jàng téeréem bi di ko jàng nag ak tadabbur di ko settantal di ko seetlu li ñuy jàng mooy lan lañu yàlla tabaraka wa taala di wax ak lan ak boo koy jàng nga teewlu li ngay jàng maanaam am présence d'esprit et de cœur sa xol taxaw sa xol teew sa xalaat yépp nekk ci li ngay jàng kon mbokk mi léeg-léeg nit dana bàkkoo ni jàng nañu juróom fukki kaamil wala téeméeri kaamil ba ñu jullee fajar ak léegi subhanallah alazim loolu ci fan ci sunna wallahi saxaaba yi ñooñu gënoon a mokkal alquran waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo jàngale alquran wante gisoo fenn ñuy bàkkoo ci sunna ni moom yonent bi dafa dajale saxaaba yi ñu jàng téeméeri kaamil loolu ci lan te jàngin boo xam ne ñi koy jàng noonu lañ koy jàng yow mi toog ci wetu kiy jàng mënoo xam ban saar lay jàng mënoo ko te ñi nga xam ne xëy na ay jàngkatu dañuy am profession jàngkatu kaamil nañ ma wax kan moo leen jiitu ci loolu wa tawassalu ilayhi bil ihsaani ila al xalqi imaam Saadi rahimahullah nee na na ngeen di jokk ci yàlla subhaanahu wa taala di rafetal jëmale ci ñi nga xam ne ñooy mbindeefu yàlla yi subhaanahu wa taala ndax kat inna allaha yuhibbul muhsinin yàlla de bëgg na ñi nga xam ne ñooy def ko ci lu rafet yi def ko ci lu baax yi wa bi birril walidayn na ngeen jokk ci yàlla subhaanahu wa taala ci di rafetal di jëmale ci seen ay wayjur kon nga gis ni léeg-léeg nit dana nekk ci situation boo xam ni da ngay gis day rafetal jëmale ci keneen toolu baayu keneen lay bay baayu keneen lay yëkkati wecc di ko jox maamu keneen lay taral maamu keneen lay sukkal wante bu ñëwee ci baayam beneen mbir la bu ñëwee ci ndeyam bu ko yónnee du dem
bu ñëwee ci ndeyam nu ko neex lay waxe sànni loxo bu ñëwee ci ndeyam bu ko ndeyam laajee 15 mu gàntu ko kon te kooku kat dafa jàpp ni ka muy joxi ak ka muy sukkali ka muy raamal kooku moom moo ko jokk moo koy yóbbu ci yàlla. wallahi nax nga sa bopp, kooku mën laa yóbbu fenn. ba ca topp mooy wasilatul arham, di jokk mbokk, jegeloo yàlla subhanahu wa taala, jokk ci yàlla subhanahu wa taala di jokk mbokk. ndax kat fa inna allaha subhanahu wa taala yasilu alwasilin, moom yàlla dana jokk ñi nga xam ne ñoom ñooy jokk mbokk. wante tamit wa yaqta'u alqaati'in, moom yàlla subhanahu wa taala dana dog ñi nga xam ne ñoom ñooy dog mbokk. tawassalu ilayhi bi xawfihi wa rajaihi wa tawakkuli alayhi, jokk leen ci yàlla subhanahu wa taala ci ragal ko te yaakaar ko, wante tamit ci jël li nga xam ne moom mooy seen yaakaar yépp ngeen teg ko ci moom yàlla subhanahu wa taala. fa inna allaha, dëgg-dëgg moom yàlla, yuhibbul mutawakkilin, moom bëgg na ñi nga xam ne dañu am tawakkul ci moom, dañuy wàkkirlu ci moom suñu borom subhanahu wa taala. mbokk mi tawassalu ilayhi bi lahji bi dhikrihi, jokkal ci yàlla subhanahu wa taala ci di tooyal sa làmmin ci di ko tudd moom suñu borom subhanahu wa taala, ak tamit di ko jéggalu moom suñu borom subhanahu wa taala. fa yaa saadata dhakirin, ana ñi nga xam ne ñoom ñooy tuddukatu yàlla yi subhanahu wa taala, ana rëy bu mu rëy lii nga xam ne moom mooy seen mbégte, lii nga xam ne mooy succès bu ñu am. tawassalu ilayhi bi mahabbati nabiyikum, jokk leen ci yàlla subhanahu wa taala ci di bëgg seen yonent. waxul jokk leen ci yàlla ci seen yonent de, wante jokk leen yàlla subhanahu wa taala ci di bëgg seen yonent. mbokk mi bëgg sa yonent nag mooy fu sa yonent jaaroon nga jéem faa jaar, lu sa yonent wootewul bu ca dem, lu sa yonent indiwul woon bul ca bokk, lu sa yonent digle nekk ca, lu sa yonent wax gëmal, lu sa yonent tere baal. mbokk mi bareel lu baree looy julli ci sa yonent sallallahu alayhi wa sallam, ndax kat képp koo xam ni fa man akthara alsalaatu alayhi kafaahu llahu hammuhu wa qada xaajatuhu. képp koo xam ne bare nga looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yàlla de dana la doy ci sa ay soxla, te yàlla subhanahu wa taala moom ci boppam nag moo lay fajal yow sa ay aajo. kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko kenn wutal lim, bu kenn yuur sa course na yaa ngi kocc tey di julli naa ci yonent bi 10 000 fois. déedéet, yow jullil ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam rek. te bu ñuy wax nag julli ci yonent bi, kenn waxu la benn siira boo xam ne yonent bi indiwu ko. lu mel na salaatul faatixi, loolu yonent bi jàngalew ko, Abu Bakar musu koo xam, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musu koo xam, ndax bu ko xamoon dana ko wax laata al yawma akmaltu lakum diinakum. waaw, dana ko xamle laata yàlla di wax naan tey jii mëtal naa seen diina. kon bu kenn jàpp ne salaatul faatixi ak ku ñu ko askanale ni moo ko indi bokkul ci diine, te yàlla subhanahu wa taala du ko nangu. yàlla am lakum shurakaa'u shara'u lahum min ad-diini maa lam ya'zan bihi llah, ndax kat ñoom dañoo am ñoo xam ne dañ leen di teg fee ñu leen di bokkaale ak yàlla, ñu leen di daganalal ak di leen lalal ak di leen tracel ci diine loo xam ne yàlla subhanahu wa taala moom indiw ko moom yàlla subhanahu wa taala indiw ko. kon xamal ni
dëgg la naam nañu julli ci yonent bi wante nañ ko jullee ci nim ko jàngalee moom ñu julli ci moom pas ñu koy def ci li nga xam ne moom la ko ay nit indee ay siècle après yonent bi alayhi salaatu wassalaam bokk bi imaam Saidi rahimahullahu tabaraka wa taala nee na wa tawassalu ilayhi na ngeen jokk ci yàlla subhanahu wa taala ci di rafetal alal yataama di jëmale ci ñi nga xam ni mooy woy njëriñ yi wa duafaa ak ñi nga xam ni mooy ñi aji ñàkk ñi wa taqarrabu ilayhi bi rahmati albahaim nee na ngeen jokk ci yàlla subhanahu wa taala ci di am ñeewent ci ñii nga xam ni wala yii nga xam ni ñoom ñooy bàyyi ma yi maanaam les animaux imaam Saïd rahimahullahu taala mu ni fa innama yarhamu llahu min ibadihi ruhama mu ni yàlla subhanahu wa taala de yërmandeem gi du ko jox ludul ñi nga xam ne ñooy aji yërmande koon yi ñi nga xam ne dañuy yërëme kon ku bëgg yàlla yërëm la yërëmaateel kon ni nga xam ne nañuy wute wala nañuy jokke ci yàlla subhanahu wa taala mooy lan mooy ñu nekk ñoo xam ni dañuy yërëmaate imaam Saïd rahimahullah mooy tawassalu ilayhi bi salaamati suduri na ngeen jokk ci yàlla subhanahu wa taala ci setal seen xol ci lépp loo xam ni maanaam feebaru xol la min al fisqi wal xilli wal iqdi ala al muslimin na ngeen setal seen xol ci lépp loo xam ni xeetu bëgg bàkkaar wala lépp loo xam ni xeetu bañeel la wala xeetu maanaam iñaan la di ko jëmale ci jullit ñi imaam Saad rahimahullah mu ciy teg ni wa bin nusxi wa shafaqati ala al xalqi ajmain te ngeen kat jokk ci yàlla subhanahu wa taala ci di laaye biir ak ci di am ñeewent ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy mbindeefu yàlla yi subhanahu wa taala ñoom ñëpp nag tawassalu ila allahi bi tarki ma tad'u lahu an nafsu al ammarati bissuu min al hawa wa tabaat mu ni na ngeen jokk ci yàlla subhanahu wa taala ci di bàyyi lépp loo xam ne lii di kat sa nafsu di la digal maanaam nafsu bi nga xam ne lim lay dugal mooy lu bon kese nee na nga jokk ci yàlla ci bàyyi lépp loo xam ni sa nafsu bi lay digal lu bon na nga jokk ci yàlla ci bàyyi loolu moo xam topp sa bànneex la moo xam seet li la neex dong moo xam topp sa nafsu wala ci bàyyi li nga xam ne mooy wàcce sa xef wala ci li nga xam ne mooy sàmm sa làmmiñ ndax kat ki nga xam ne nafsoom daf koo boyal day bëgg di xool lu xaraam day bëgg di dugal làmmiñam ci lu yoonam nekkul wal bu'd an jamii al muharramat ak di sore lépp loo xam ni lu yàlla subhanahu wa taala tere la tawassalu ila allahi bi kamaali al ixlaasi na ngeen jokk ci yàlla subhanahu wa taala ci lépp loo xam ne yéen a ngi koy def wala di ko wax wala di ko gëm mu ànd ak sellal bu mag a mag ci ki ngeen koy defal mu yàlla subhanahu wa taala wal mutaabaati lir rasuli ak tamit di ko def ànd ci ak muulu ci ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defe woon te bis boo leen defee loolu kat nii mu ko waxe ci jokk ci yàlla di ngeen am kullu matlubin wa marghubin lépp loo xam ne yéen a ngi koy bëgg di ko yuutu da ngeen ko am da ngeen ko daj ak lépp loo xam ne yéen a ngi koy ñaan yàlla subhanahu wa ta'ala da ngeen ko am da ngeen dajeek moom lii kat nii moom mooy naka la ñuy tawassulee ci yàlla subhanahu wa ta'ala kon yàlla laaya bi muy wax naan yaa ayyuha alladina amanu ittaqu llaha wabtagu ilayhi alwasila na ngeen wut wasila bii de du ni da ngay dem sukk ci nit ni ko jox naa la sama bopp àddina ak àllaaxira wala wasila bii kat yow yaa may
yaa may jottali ci yàlla subhaanahu wa taala. déedéet saxaaba yi musuñoo taxaw ni kat jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen di àggale ci yàlla. déedéet musuñoo jël jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko ñaane yàlla subhaanahu wa taala. déedéet kon kat nga xam ne képp koo xam ne mi ngi naan la yàlla nee na kat na ngeen wut wasila kon ñëwal jébbalu ci man, kooku ma ngi lay nax, ma ngi laa bëgg turyande, mi ngi laa bëgg tafu. te it lim lay woo nag xamal ni moom intérêt am dong la, te intérêt boo xam ne mooy intérêt jëriñoo la yow, def la jaam, moom mu mën a toog ci kaw, nga xam ne day toog ci kaw a kaw ni nong na petax, yow nga ni riigu ci suuf, simmi sa mbaxana sànni, wala boo koy nuyu jox ko juróomi loxo. waaw buy wax ak yow nga sëgg, boo ko gisee muy ñëw ngay raam. fa yaa subhaanallah, yal na nu yàlla delloo suñu nite, yal nañu yàlla dimbali delloo ñu suñu nite. ndax yii ñu gis nit ñu bari di def, seen nite dafa mel na dem na, bàyyi ma yi duñu def noonu. allahu akbar. wa sallallahu wa sallama ala muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain.